بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk groupe Sourate Youssouf seen mbokk seen xarit Mouhamadou Bousayri ñëwaat nañ ci ay taxaw seetlu yi nga xam ne moom la ñu commencé woon ci Sourate Youssouf di ko jaare ci maanaam ay taxaw seetlu yi nga xam ne moo am ci qissatu Sourate Youssouf histoire bi mais wante di ko jaare ci saar bi nga xam ne moom la ko yàlla jagleel muy Sourate Youssouf ñu agsi woon nag ci position bi nga xam ni ci la soxna Azizu Misr kooku nga xam ni mooy kilifa mooy ministre boobu soxnaam te maanaam tuuru soxna si gën a siiwee Zalixa donte am na yeneen i tur yu ñu wax wante Zalixa moo ci gën a siiw Zalixa nag moom dem na ba moom ak ay moroomam nag léegi sax ñoom ñooy sàkk Yusuf dootu Zalixa rek moom ak ay moroomam kenn ku ci nekk bëgg ko bàyyeeg Yusuf nag dem ba xam ni moom actuellement nii ñi koy sàkku bari nañ Zalixa soxna ministre bi ak yeneeni notable yoo xam ni seen ay soxna ñoom it ña ngay sàkku Yusuf nag mu dem ba wóolootul boppam mu daan ni yàlla man de dugg kaso moo ma gënal ci lii ñu may woowe man nag mënaluma dara sam bopp yow rek laa ci yaakaar boo ma dimbaliwul ci seen ay pexe nga soril ma seen ay pexe loolu day boo ma ko defalul dinaa jéng jëm ci ñoom te kon bu boobaa dinaa nekk ca ña nga xam ni ca ñay torox ña dinaa bokk ca ña nga xam ni ca ñu réer ña nga xam ni xamuñu dara maanaam am na jëf joo xam ni ku réer rek moo koy def may bañ nag di bokk ci kuréel googu te boo ma wuññilul seen pexe yi boo ma ci dimbalul ñu mu sori ma ragal naa ni dinaa jéng jëm ci ñoom kasoo ma gënal loolu moo tax mu ni rabbi assijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin mooy li ma wax léegi foofa nag yàlla daal di nangu ñaanam yàlla ni fastajaaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu kaydahunna yàlla daal di nangu ñaanam daal koy sori nag seen ay pexe nan la nangoo ñaan gi maanaam xam nga yàlla ni mu nangoo ñaan gi mooy ni Yusuf bu fa ndaxte loolu mënuñu ko génnee dëkk bi mënuñu ko génnee kër ga ndax buñ ko génnee kër gi Yusuf kon dañuy ragal ni kon lu tax ñu génnee ko dafay gën a siiw léegi ñu dem ba gis ni gannaaw biñ gisee ay màndarga ay tegtal yu leer naññ yu wane Yusuf moom set na wecc ci ndaw si maanaam moom bu doon tey ji tribunal ñu ne ko non-lieu bu fekkoon ni dafa nekkoon ci kanamu procureur Ibrahima Ndoye dina ko wax ni ko yow set nga wecc ndax mandarga yi mu am wante loolu lépp nag marge loolu lépp nag ñu ni dañ koy dugal kaso lu tax ñu koy dugal kaso ndaxte buñ ko bàyyee nii ak nit ñaa ngi koy waxtaane ñàkk dugg kasoom baaxul ci soxnas kilifa gi Yusuf ñàkk dugg kasoom baaxul ci soxnas kilifa gi ñu ni kon nañ ko dugal kaso buñ ko dugalee kaso ba ab diir ba wax ji wàññeeku ñu soo ko génnee ba pare tamit dugg gi mu dugg kaso
dañuy camoufler nit ñi ni Yuusuf moom moo juum moo doon sàkk ndaw sa kon gis na mi ngi ni dugal nañ ko kaso bu ko defee loolu mbir mi xaw a tane ñu tooñ ko ci loolu moo tax yàlla ni thumma bada lahum min baadi ma raawul ayaati ñu ni la yasjununnahu xatta xiin maanaam gannaaw ba ñu gisee mandarga yi tegtal ni Yuusuf set na wecc ñu gis ni daal nañ ko dugal ci kaso bi ba ab diir maanaam ab waxtu wu nga xam ñu génnee ko ab waxtu woo xam ni maanaam daal ba mbir mi xaw a calme foofa nag am na xadis bu ñëw boo xam ni ñu ngi koy maanaam riwaaya boo xam ne nañ Yuusuf ba mu nekkee ci kaso bi ba nga xam ni dafa maanaam dafa tawat ci yàlla ni ko Yuusuf yow yaa dugal sa bopp kaso ndax yow yaa ni yàlla kasoo ma gënal boo ni woon yàlla man de sa aafiya mu ma gënal kon ma jox la aafiya am na benn xadis boobu nag amul aslan wérul xadis boobu wérul kooku dañ koy wax mu ndax nit ñi xam ko am na benn xadis bu yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni yàlla na yàlla yërëm Yuusuf bu ni woon rabbi aafiyatuka ahabbu ilayya tam bañ a wax as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi maanaam bu ni woon yàlla yow de yàlla sa aafiya jàmmal ma sa jàmm de moo ma gënal ci lii ñu may woo kon booba yàlla dina ko jàmmal musal ko ci loolu ñu koy woo wante xadis boobaat amuñ ci benn càllale gu wér wante fii dañuy wax maanaam gaan nga duñ wax ni Yuusuf waru koo def wante dañuy wax ni rek dañ ciy jànge ni bul ni man de lii de dugg kaso sax moo gënal gaan nga googu lañuy bañ wante nag Yuusuf moom foofa dugg kaso moo doon li baaxoon ci moom wante moo doon li baaxoon ci kilifa gi ak soxnaam ndax mënuñu koo génnee mbir mi day gën a tas wax ci loolu dañ ciy jàng ni nag maanaam ndax léeg-léeg nit ñi yaay gis ku naan man de lii day man day kii daal donte kii dugg ci safari sax moo gënoon wala kii de maanaam dugg kaso moo gënoon wante wala nga ni lii de def daanu fii sax moom maanaam di wax loo xam ne ab musiba la daal ni moo ma gën a lii loolu ba ab jullit du war du di waxe loolu ndaxte loolu bu ko waxee yàlla jox ko loola te loolu ba mu koy wax gënalu ko wante daf koo waxee noonu rek xëy na ngir mer wala ngir bëgg maanaam confirmer waxam nit ki buy confirmer ab waxam bu nax seet nu mu koy confirmer wante bul ni man de lii de dugg ci teen a ma gën a lii kon yàlla def nga dugg ci ab teen bi mu jekkat loolu nit ki na ci bàyyi xel bu baax a baax léeg-léeg sax nga dégg ni man de dugg ci safara moo ma gënal lii loolu bu ko def loolu mën naa am gaan nga kooku baaxul léegi Yuusuf dugg na ba mu duggee nag mu am ñum duggandeelu wa daxala maahu sijna fatayaani qaala ahaduhuma inni araani aasiru xamran wa qaala al axar inni araani axmilu fawqa rasi xubzan taakulu tayru minhu nabbinaa bi tawilihi inna naraaka min almuxsinin Yuusuf dugg na ci kaso bi ànd ak ñaari nit ñaar ñoo xam ni kenn ki moom daf daan defaral jus bu mu naan ay naanu la daan defaral buur bi muy naan keneen ki daf ko daan defaral mburu bu mu ndekkee wala bu mu reere moo xam wante daal kii daf ko daan defaral mburu ci boulangerie bi kii daf ko daan defaral ay naan mu koy naan wante am na lu ñuy def loo xam ni moo tax ñoom ñaar ñu tëj leen foofu ba ñu leen tëjee nag ñu nekk fa Yuusuf
ñu gis ni Yuusuf mi daal ak ni mu teeyeeg ni mu baaxe ak ay waxam ni mu amee njariñ ak ni mu yaroo ak ni mu ne tekk jikkoom ni mu rafete di jaamu yàlla rek ñu ne kii daal xam naa ni maanaam kii daal xam naa ni ku baax la ñu respecté ko lool wax dëgg yàlla. benn bis ñu gént ñoom ñaar nee nañ ci benn bis bi leen génte kii gént gis ñetti bànqaasu garabu raisin bànqaas yooyu am ay xob yi daal di nëtëx daal di maanaam xob yi dem ba nëtëx maanaam ba verte ba meññi ay donji raisin yu am solo mu wattu ko def ko jus maanaam mu nekk ak naan gu ñuy naan mu jox ko buur bi maanaam loolu la gént. keneen ki moom dafa gént yanu ñetti sayu mburu maanaam ñetti miisu mburu laay wax picc ñëw di lekk ci miis bi féete kaw ñu ne ko nag lii lañ bëgg nga firil ñu ko maanaam léegi gént gaa ngi noonu kii dañu ko inni araani asiru xamran man daal damaa gis ni damaa gis gént demaat di nal xoola mu ni asiru xamran xam nga sàngara kenn du ko nal wante raisin bi la ñuy nal mu nekk sàngara maanaam asiru inaban li yakuna xamran loolu la maanaam raisin bi lay nal mu nekk sàngara wante dafa ñëw direct ci sàngara si ndaxte la muy nal raisin la kon jërul muy wax raisin la comme nee na sàngara rek kon léegi sàngara ci raisin lañ koy jëlee foofu maanaam seen sàngara soosu ci raisin lañ koy jëlee kon bu nee may nal sàngara rek xel yépp dañuy dem ci ni kon raisin la doon nal ndaxte sàngara foofa fu ñu ko naane rek ci raisin lañ ko nale te loolu mooy cosaanu sàngara mu ni ko man dama gént dem di nal sàngara di jox buur bi kii ni ko man dama gént comme ni mu waxe yanu mburu picc di ci lekk wante Yuusuf foofu dafa profito tëbul tëb rek daat leen yi wax ni yow sa gént gi lii la wala yow sa gént gi lii la dafa jëkk ni yaa saaxi dafa ni laa yatikuma taamun bañ ko waxee ni ko ñun de nabbi naa bi ta'wilihi dañoo bëgg nga wax ñu gént gi ban gént la xam nga maa ngi doon wax ni nit ki du bu muy def fu mu génte rek ni naa ko firi fu mu génte rek ni naa ko firi nit ki loolu bu mu ko di def wante ñoom ñu firiloo ko Yuusuf ñu ne ko nabbi naa bi ta'wilihi firil ñu gént gi maanaam lu muy firi wax ñu ko ndax yow gis na ni que yow mi kuy rafetal nga nit nga ku baax a baax kon yow war ngaa mën a firi gént ndax niñ gisee Yuusuf jikkoom jaamu yàllaam ni mu baaxe ñu ne kii gént gi war na ko mën a firi Yuusuf tamit xam ne ñii moom gagné na seen confiance comme ñu ngi koy firiloo gént kon Yuusuf lu mu leen wax dinañ ko gëm foofu dañ cey jànge ne fépp foo xamee ni ñii gëm nañ la te loo wax ñu gëm ko waaye bu leen wax kaay la ñu former parti kaay la ñu politique sànni leen ma carte déedéet fexee la profito ñu jëm ci yàlla fexee la profito ñu jaamu yàlla comme yow moom gagné nga seen confiance ba loo leen wax ñu gëm fexeel bu ñu tardé waxtu julli fexeel seen aqida seen pas-pas nekk pas-pas bu sell seen tawxiid nekk tawxiid bu set wecc fexeel ba
ragal yàlla di leen wër leen fuñ mën maanaam ci côté yëpp ñu ragal yàlla di ko doxee di ko waxe di ko jëfe wante bu fekkee ni ñi gis nga ni gëm nañ la lu ne ñu laaj la ko nga ni ñi daal ñii de samay taalibe la kon nag bàyyil nañ may bayal tool nañ may defal lii nañ may defal lële di leen liggéeyloo te doo leen wax wàllu yàlla nga leen di liggéeyloo nga leen di gorloo nga leen di defloo lii di leen def te yow mosoo leen a jàngal dara te nga gis ni ñii kat diine amuñu ci dara wante nag ñu la gëm lañu nga ne kon bàyyil ma profité ci di leen liggéeyloo ñu may jox xaalis ñu may jox lii déedéet loolu taxul diine ji ñëw nit ki bu ñëwee ci yow bëgg ni kii kat man wàllu yàlla kese laa bëgg xamal ma yàlla moo tax suñu Abbas danaan waa jala yaakaar bàyyi ñëpp tànn la di daw guddeeg bëccëg ci yow ngir yàlla waay xamal ko yàlla loo ca xam te man ko yow xamoo ko donte nga fay ku koy xamal te yar ko ci sunna bul yar ko ci say bànneex tey kon yow def nga ay yow li la neex kañ la fi ay te ci lu wér boo dee ko am bànneex sax te du ci yàlla ak yonent ba muy lu sax ñu bala fa yaag sa bàmmeel ngay faju yaag sa bànneex ñu bala fa yaag sa bànneex ngay faju ba wér ku feebar ana moog jóg di faje kon léegi Yuusuf bi mu gisee nit ñi laaj nañ ko ñu ngi koy laaj gëm nañ ko mu ni waaw koy xaaram profité Yuusuf jëkkalee wax ni leen laa yatikuma taamun turzaqaanihi illa nabatukuma bi tawilihi qabla an yatiyakuma Yuusuf ni leen gis ngeen man de loolu nag am na ñoo xam ne nañ laa yatikuma taamun mooy Yuusuf dañ leen amul wennu ñam wu ngeen di gént lu dul ni bu ngeen xëyee suba ma wax leen ñam wax ma firi leen ko amul wennu ñam wu ngeen di gént lu dul ni bu ngeen xëyee suba wax ma ko ma firi leen ko ñii nee nañ laa yatikuma taamun ñi ngi ci jublu mooy yéen Yuusuf dañ leen yéen da xam ngeen ni amul wennu ñam wuy jóge ca pale ba di ñëw ci kaso bi ñu leen koy jox lu dul laata ñam wi di ñëw dinaa lay wax ñam wi lii la maam tey lii lañ togg façon plat bi lañ togg tey ndax tey dafa saf kaani wala saful kaani dafa saf xorom si ëpp na ëppul neex na wala neexul dafa wex wala wexul loolu lépp balaa ñam wi ñëw ma wax leen ko kon ñaari prix yooyu ñaar yooyu lañ wax ñi nee nañ Yuusuf dañ leen lu ngeen jënd ñam ñu leen koy jox seen nelaw bu ngeen xëyee suuf bu ngeen moo ko waxee ma wax leen ko ma firi leen ñi ni déedéet mooy laa yatikuma taamun turzaqaanihi laa yatikuma du leen ñëwal mukk taamun ñam turzaqaanihi ñu leen koy jox di leen ko wërsëgale di leen ko leel di leen koy jox illa nabbatukuma lu dul ni wax naa leen qabla an yati illa an nabbatukuma bi ta'wilihi lu dul wax naa la pirim ñam woowee mooy lan qabla an yatiyakuma laata mu leen di ñëwal wante gis nga Yuusuf subhanallah dafa utiliser xel maanaam xel mu yaatoo yaatu macha allah yani méthode bu am solo la Yuusuf utiliser fii pour woo leen xam nga tëbul tëb rek ni leen yéen ay bokkaalekat yu mag ngeen yéen ay yéeféer ngeen kaay la ngeen jaamu yàlla déedéet daf leen a jëkk a confirmer ni yéen de xam ngeen na lépp lu ngeen ma fi wax ku ci nelaw boo yeewoo ma wax te li ma lay wax da ngay gis ne loolu mooy am léegi nag mu mel ne foofu dañ ñu ko waa yow fooy xamee loolu mun leen zalikuma seen loolu yéen ñaar ngeen may wax mimma allamani rabbi dafa bokk ci li ma yàlla xamal yàlla la ko xamal lu tax mu ni inni taraktu millata qawmin laa yuminuuna billahi wa hum laa yuminuuna billahi wa hum bil axirati hum kafirun Yuusuf ni man de dañ naa ba dañ sëkk dañ naa ba set wecc dañ ci maanaam ci diine nit ña nga xam ni gëmuñu yàlla
diine ña nga xam ni yoonu ña nga xam ni gëmuñu yàlla ñooñee nga xam ni gëmuñu yawmal qiyaama ñooñu dañ naa ci ñoom dañ naa seen diine wattaba'tu millata aba'i ibrahima wa ishaaq wa yaqub ma kaana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadlillahi alayna wa ala an-nas walakinna akthara an-nasi la yashkurun Yuusuf ni man ne toppi naa samay papa yi Ibrahim samay papa te mooy Ibrahim ak Isxaaq ak Yaqub Ibrahim moo jur Isxaaq moo jur Yaqub jur ma man Yuusuf ñooñu laa topp te nag gis nga ñun yellul ci ñun nag ci ñun ak ñeneen nag yellul ci kenn yellul ci ñun nit yellul ci ñun ñuy bokkaale lenn ci yàlla subhanahu wa taala abadan loolu nag ñàkk a bokkaale googu gëm yàlla googu ñu gëm dafa bokk ci maanaam Yuusuf mooy wax de dafa bokk ci ngëneelu yàlla ngëneel yu ñu xëpp lii da cee bokk ak ci nit ñi ndaxte nit ñi maanaam ñun ñi ngi yàllaa ngi jubal nit ñi ci suñuy loxo kon loolu ngëneel la ci nit ñi wante nag ndeysaan xéewal yi yépp nag li ëpp ci nit ñi duñu sant yàlla walakin akthara naasi la yashkur yaa saaxibay sijin Yuusuf soog leen a wax leen yaa saaxibay sijin yéen samay ñaari àndandoo yi ma nekkal ci kaso bi xoolal néewul yaa saaxibay ni rek de maanaam pour Yuusuf xam ni ñii kat pour ñii déglu ma yàlla maanaam Yuusuf da leen di wax ni yéen kat samay àndandoo ngeen waaye nag ci kaso bi de du ngeen samay xarit du ngeen samay mbokk du ngeen samay xarit du ngeen sax samay àndandoo ci kaso bi nag moom d'accord man nag yéen ñoo nekkandoo ci kaso bi maanaam samay àndandoo ci kaso bii kese yaa saaxiba yi sijin néewul yaa saaxiba ya maanaam yéen samay ñaari àndandoo déedéet dafa ni yéen samay ñaari àndandoo yi nga xam ci kaso bii la jeex na bu kaso bi jeexee jeex na yéen a arbaabul mutafarriquuna xayrun amillahu alwaxidu alqahar yéen ndax ay xërëm yu taqalikoo ay xërëm yu bari te ndax ay ibadatu arbabin shatta arbab mooy plurielu rabb mooy benn arbab mooy ay rabb nag am na ay prix yu bari wante boo nee ar-rabbu alif ak laam boo ko waxee kooku yàlla rek la jeex na allahu azza wa jalla huwa ar-rabbu jeex na rabbu nag kenn du ko maanaam féetale ci lu dul yàlla lu dul nga idaafa ko ci lenn lu dul nga laaf ko ci benn mbir comme lu Yuusuf wax daa ni haada rabbi mën nga ni haada rabbi kii sama kilifa la mën naa nekk mën nga ni haada rabbul usrati kii mooy maanaam kilifa famille bi mën nga ni haada rabbul bayti kii mooy borom kër gi mën naa nekk mais mënoo tëb daan ni haada huwa rabbu déedéet mun ta nekk alif ak lam fu mu ñëwee rek yàlla subhanahu wa taala léegi nag arbaab ay xërëm dañ ko firi xërëm tamit ibnu Mas'ud ba mu tuubee dafa dem Taif ba mu demee ay nitam gëmuñu ni tuub na ñu ni ko kii ba ñoo gëm ni tuub nga ñi nga xaar kii de non yow ñi ngi xool ndax da nga dem ca rabba am déet ar rabbatu mooy xërëm lañ ko tudde yéen xërëm yu bari yi est-ce que jaamu xërëm yu bari yi moo gën wala yàlla amillahul wahidul qahar wala yàlla mi nga xam ni moom mooy kenn ku am doole ki nga xam ni moo not ñëpp moo ne ci kaw lépp ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala allahu biha min sultan Yuusuf mooy wax yéen ñii ngeen di jaamu yéen li ngeen di jaamu daal xam nga lan la ay ñoo xam ni ay xërëm yi xam yéen leen wutal tur
comme waa Màkka ni doon jaam kii Laat kii Uzza kii Manaat kii Hubal kii Xalas mooy xërëm waa Tay fi Xaatim Taay nekk maanaam ay tur yéen leen wutal ay tur di ko jaamu rek yàlla wàccewu ci wenn wuy way ni ki da ñi dañ leen war a jaam ma anzalallahu biha min sultaan yéen li ngeen def ma di jaamu xërëm wante xoole Yuusuf fii mu ñëwee Yuusuf daf leen a jëkk a wax ni leen li ngeen may laaj man kat ñam wuy ñëw ci yéen ab laata muy accident leen ko wax ku ci gént loo gént boo ma waxee boo ma ko nettalee ma wax la ko kon xam nga Yuusuf mi ngi leen nànk daan ne loolu yàllaa ma ko xamal ba pare leen man kat damaa gëm yàlla lépp luy topp leen lu yàlla man dañ naa ci yow maa ngi topp samay pap Yuusuf xam nga kon loolu mu leen di wax kon mi ngi ñëw ak ndànk mi ngi ñëw ak ñoom ba ni leen ak yéen ñaar ñi nga xam yéen laa nekkal fii lu tax ngeen di jaamu ay xërëm yoo xam ni jaruñu leen dara xërëm yoo xam yéen a ko wutal ay tur yàlla wàccu ci wenn lay inil xukmu illa lillah gis nga mu daan gis nga atte moom yàllaay atte ci asamaan mooy atte ci suuf moom addina bi mooy def lépp mooy def lu ko neex lépp moo ko yor yàllaa yor lépp mooy atte lépp atte daal atte moom ak atte yàllaa ko moom yàlla nag nee na xoolal mi ngi leen di soog a wax nag yàlla nee na bu leen jaamu keneen ku dul moom yàlla dafa dig ni yàlla digal na leen yàlla dafa digle ni bu leen jaamu keneen ku dul moom amara allah taabudu illa ñoom ñu ne tekk di déglu rek Yuusuf naan leen daal tëjee wax ji leen zalika diinul qayyim diina ju jub ji ngay wax du li ngeen nekk de lii du dara li ma leen wax yépp loolu mooy diine ju jub ji mooy lii walakin akthar naasi laa yaalamuun li ëpp ci nit ñi xamuñu ni diine ji ma wax ni lii mooy diine ju jub ji xoola Yuusuf profité na ci wool xam ba léegi tontoogu leen ba léegi seen gént tontoogu leen lu tax ndaxte ñoom ñi ngi téere attention suñu gént gi léegi nag laata mu leen di wax gént gi ndaxte bu leen waxoon gént gi ba pare kon moom ki muy wax ni dañ yow la ñuy rey moom dootul dégg dara moom ndax tiit ki nga xam dañ ni ko daf koy wax ni yow da ngay génnaat demaat continuer di joxe sàngara dafay kontaan ba dootul tenir dara moo tax mu jëkk leen a moo tax période bi nga xam ne ci lañ koy dégloo dëgg-dëgg ci la doxale li waaraate gi mu wax nii soog leen a wax yaa saaxiba yi sijin yéen sama ñaari àndandoo ci kaso bi nga xam yéen yi ma nekkal ci kaso bi amma ahadukuma ku njëkk ki ma jëkk a laaj ni moom dafa gént di nal sàngara di ko jox buur bi fa yasqi rabbahu xamran ko xoola mu ni rabbahu tey rabbahu la moom dafay continuer demaat di nandal kilifaam sàngara moom day génn wa amma al axaru keneen ki nag nga xam ni mooma laaj ni moom dafa yanu ay mburu picc di lekk mburu mi moom dañ koy pendre te bu ñu ko pandree picc mooy lekk ci kaw bopp bi xam nga ni lii bu leen ko waxoon laata mu leen di wax a arbabul mutafarriquun xayrun amillah di leen wax kon kenn du ko déglu kee day tëb di fecc ndax kontaan dootu ko déglooti kee dafay moom it day dóor boppam ndax tiit kenn dootul nekkati ci normal kii day kontaan bëpp kii day jàq jeex na léegi nag foofa am na ñoo xam nee nañ biñ ko waxee yaa ni am na riwaay boo xam ne dañ ko jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud
ak Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam ni bi mu waxee loolu ba pare ñoom ñaar dañoo wax ni ñun de gisuñ dara gisuñu ko déedéet ñu gisuñu leen déedéet loolu yàlla dogal na ko pare jeex na wax am na jeex na làmmiñ li naan làmmiñ balaa loolu kay firil naa leen ko pare jeex na loolu luy am la qudiya al amru alladi fihi tastaftiyaan qudiya al amru alladi maanaam mbir mi nga xam ne moom ngeen doon sàkk ñu ubbee leen ci ñu wax leen xam leen ni mbir ma yàlla dogal na ko jeex na moo tax gis nga subhanallah nit ki bu mu def lu mu gént balaa am jàmm ñu firil ko yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wax na ci ab xadis boo xam ne Abu Dawud solo na ko Tirmidi solo na ko Ibnu Maaja solo na ko Imam Ahmed solo na ko ci Musnad Xaakim solo na ko ci Mustadrak muy xadis bu wér boo xam ne isna càllal gu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ar-ru'ya ala rijli ta'ir ma lam tu'abbar fa idha ubbirat waqa'at qaal man xadis abi razin la abi razin daan ni qaala wa axsabuhu qaal wala taqussaha illa ala waaddin aw dhi ra'yin kon xadis bi nii la maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne gént yi nit ñi di gént dafa nekk ci tànku picc maam nit ki bu géntee gént gaa ngi ci tànku picc bu ko firilee ñu firil ko dafay wadd buñ ko firilee rek dafay wadd waa ji ni te sax yaakaar naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee teg ni boo géntee bul ko wax lu dul ka nga xam ni daf laa bëgg lool wala boroom xam-xam waxuma nag benn waay boo gis rek léegi toog naa ci benn télé dee leen ma firil dee leen ma wax ma leen di gént dee leen ma wax gént ma leen koy firil te gént moom amul benn gént waxoon naa ko fi benn gént boo xam ne buñ la ko firilee boo xëyee da ngaa war a sarxe maanaam da ngay kii daan man ne gént naa yéeg ci fenêtre bi ma génnee fenêtre ma gis benn picc daal di wadd picc ba mu waddee ma gis mu nen wax nen boobu yow léegi après bu ko defee kooka nga ni ba ma laalee nen bi rek sama loxo daal di éclaté waaj ne la boo yeewoo na nga jël maanaam ne la gént googu de wax la loo xam ne yow ab musiba la ne la kooku nag na nga sarxe te nii ngay sarxe da ngay jël nangam ak nangam sarxe nangam loolu lépp wallahi alazim maa ni amul loolu amul benn gént boo xam ni boo xëyee suba dangaa war a sarx loolu amul sarxe nag dafa ubbeeku heure bu la neex sarxel heure bu la neexee sarxel dafa am place yoo xam ni dañ ko wante sarxe boo xam ne dañ ko préciser sarxel nangam xaru wenn melo xaru bu ñuul xar bu weex wax la ni ngay sarxel loolu amul ci sharia en tout cas amul ci xadis ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko du saxaaba yi du taabi'un yi kenn wax ko ci kon noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax daal ni gént moom laata nga koy firi mi ngi ci tànku picc boo ko firee nag wadd na xam nga waxoon naa ni Ibnu Sirin wax nañu ni am na ku ne ko man kat Ibnu Sirin yaase moom muy firikatu gént bu mag a mag am ku ñëw ni ko damaa gént yeel bu sax karaw mun ko yeel boobu yeel bu sax karaw jërul firi jeex na lu tax ngay firi yeel bu sax karaw lu tax ngay dem di am itti ñu la koy firal léeg-léeg gént dafay ñëw mu nekk lu ñuy wax xadiisu nafs maanaam yow sa bopp yow yaa ko doon wax ak sa bopp yaa waxtaan ak sa bopp rek mu jeex tàkk gént naa benn waaye taxaw fee ba mu taxawee ba mu génn ba mu paree mu nuyu ma ba mu nuyu ba pare tasante xaw ma kan daal am lu ma jox daal di daw ba mu doy yooyu loo waxtaan ak sa bopp loolu du dara wante foog nga firil ko buñ la ko firilee mu daal di am rek mu ne Ibnu Sirin ni ko tànk boobu sax karaw borom dana dem ba ay bor topp ko bu ko ay bor toppee day dugg ci kaso te bu duggee ca kaso bi ca kaso ba lay génne àdduna xalaas
waa ji ne ko ah man de tànk bi ma gis mu sax karaw yeel boobu sa tànk la yow. addinay dox ñu dem ba yàgg Ibnu Sirin ay bor topp ko mu dugg ci kaso ba la génn àddina. buñ def luñ gis ak fii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëw ci moom ñu ko yaa Rasulullah man kat damaa génn sam bopp ñu dagg sam bopp bi daw may topp ci bopp bi. yonent bi alayhi salaatu wa salaam ni ko laa tuhaddis an-naas bi talaa'ubi shaytaani bika fi manaamik bul nettali nit ñi li seytaane di ñëw di ko fo ci yow sa nelaw. seytaan day ñëw fo ci yow fo ba doyal nga xëy rek jubali ca benn waay ni ko damaa gént nangam ak nangam foofu gént gu rag loo xam nooy def comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe boo xëyee boo ci tiitee nga yeewu boo yeewu ci guddi gi da ngay ëf sa boori càmmoñ ñetti yoon daal ni a'udhu billahi minash shaytanir rajim ñetti yoon daal di wëlbatiku nag na nga tëddee wet bu fekkoon da ngaa jaaxaanoon nga tëddee wet bu fekkee wetu ndeyjoor nga tëddee wetu càmmoñ wante fokk nga firili ko loolu lu wax moo tax ñii bañ ko firili Yuusuf ni leen qudiya al amru alladhi fihi tastaftiyaan wa qaala lilladi danna annahu naajin minhuma udkurni inda rabbik yaa ndaxte Yuusuf nag yàgg na ca xaw naa wala boog wax dëgg yàlla bëgg naa génn waaye kaso nag moom lu mu wax ni kaso ma gënal tamit bëgg naa génn ndax liberté moom ñëpp ko soxla yaa ngi dégg liberté ñëpp ko soxla du caagee ni mooy ni naa dem kaso sama yoon moo tax yaa gis ko naan lii buye boo ma dem rëbës buye boo sama yoon newu ci naa dem rëbës naa dem di ko wax noonu nga koy waxee yàlla dafay taw nga dem rëbës loolu moo tax nit bu mu di gàn-gan naan buye boo ma dem kaso loolu boo ko defee buye boo kasoo ma gën a lii wala déedéet yooyu nit du ko di foye di ko lum buggul bu mu ko di gàn-ga nit ki lum buggul bu mu ko di gàng naan moo ma gën a nangam déedéet wante Yuusuf ne leen li ngeen doon firlu de kii naa ko wante nag Yuusuf gis wax ki nga xam ni moom yaakaar na ni kooku moom kuy mucc la maanaam kooku moom gis na ni moom kii day mucc mu ne ko uzkurni inda rabbik boo demee ci sa kilifa nga tudd ma fa nga ni ko Yuusuf dama nga ca kaso ba tamam dañ koo tooñ ba indi ko fa defaanuwul moom set na wecc yëgul fu ñuy defee lu bon ñu indi ko sànni ci ko ci kaso bi bàyyi ko noonu yi rek boo demee nga tudd ma fa mën naa dañ maa fàtte waajaat ba mu demee moom kontaan te jàpp na ko ma ngay dund ci beneen situation maanaam affaire kaso fàtte na ni Yuusuf maa ngi ca kaso ba mu dem continuer li muy def fa ansaahu shaytaanu dhikra rabbihi xoola newul fa ansaahu llahu de seytaane fàtteloo ko mu wax boroomam maanaam mu wax boroom mooy mu wax kilifaam ni Yuusuf de maa nga ca kaso ba fii tamit boroom xam-xam yi am na ñoo xam nee nañu Yuusuf dafa waroon a jël lépp wékk ko ci yàlla wante muy sàkku ndimbal ci nit moo taxit ke fàtte na ko fa labisa fi sijni bid'a sinina maanaam mu ne ci kaso bi loo xam ni daal passé na 3 at te àggul ci juróom-ñeenti at diggante 3 at ba juróom-ñetti at nekk na ko ci kaso bi maanaam ba juróom-ñetti at ak bid'u sinin mooy lu passé juróom-ñett bid'u buñ ko waxee mooy lu passé juróom-ñett te àggu juróom-ñeent kon léegi Yuusuf nekk na fa maanaam lu ëpp 2 at ba jàpp juróom-ñetti at wante loolu ñu wax ñun Yuusuf warul woon a wax ni ci yàlla la waroon a tawat warul woon a tawat ci wax jooju c'est faux erreur la wax jooju kenn waxu ko du xadis du da ay même bu ko boroom xam-xam waxee wax ji wérul ndaxte Yuusuf ki nga xam ne moom moo ko dugal ci biir kaso bi nit la daf naa ko demal ka ma dugal ci kaso bi wax ko na ma génne ndax daf maa tooñ
kooku du dàqanteeg nga tawat ci yàlla loolu kay amul waaye gis nga film yi ñu ngi koy indi loolu wér maanaam benn texte bu wér ñëw ci fa labisa fi sijni bid'a sinin kooka fàtte ni Yuusuf waxoon na ko Yuusuf daal di am lii ci ay at waaw kon lii wane ni Yuusuf at yamu def ca kaso bi du punition ñu ni ndaxte yàlla da ko faa puni ndaxte lu tax muy sàkku ndimbal ci nit maanaam lii wax jooju ñàkk a wéram gi mu ñàkk a wér li koy wane mooy yàlla subhanahu wa taala dogal bi mu dogal Yuusuf nekk am ak yooyu ci kaso bi ndaxte fokk maanaam yàlla dafa bëgg Yuusuf buñ koy génnee ñu génnee ko génnee boo xam ne day ànd ak sharaf maanaam génnee goo xam ni honneur bu mag a mag lay àndal maanaam ñoom ñoo koy soxla nga xam ni ñoom ñoo koy soxla muy bañ wante benn waaye dem rek ni ko Yuusuf ma nga ca kaso ba sonn na ñu ni ko kon na génn loolu yàlla bëggeewu ko noonu fokk waa ji fàtte ko bu ko fàttee ba ñu wax bu ko fàttee ba buur bi gént googu nag insha allah moom la ñuy jël bii di ñëw gént googee buur bi gént nga xam ni maanaam ci la yàlla di jaarale génnug Yuusuf nga xam ni day nekk ci situation boo xam ñoom ñooy soxla Yuusuf lool ndax façon piri mii mu firi gént gi gént goo xam ni kenn mënu koo firi ñiñ indi ñëpp pour ñu firi ko kenn waxu ko ci Yuusuf ñëw firi ko kon wax dëgg yàlla loolu buur bi kon soxla na Yuusuf bu baax sax noonu la ko yàlla bëggee woon kon Yuusuf buy génn kon ci kaso bi day génn kaso bi nekk ministre nga xam ni ministre économique bu fekkoon ni dafa teeloon a génn bu fekkoon ni ba nga xamee ni booba ka mucc bu ñu woon buur bi Yuusuf de ma nga ca kaso ba léegi nee na ñu ko génnal kon day génn rek te bu génnee fu mu jëm fan la jëm day génn jëm fan ndaxte Yuusuf ci palais bi la xam ci palais bi la dëkk te palais bi mënatu fee nekk ci condition ba nga fi nekkoon kon nii yàlla def nii la subhanahu wa taala kon bu ñu wax ni yàlla da ko faa pine ndaxte dafa sàkku ndimbal ci nit sàkkuwul ndimbal ci nit maanaam demal ca kee ma fa dugaloon wax ko ni ko tudd ma fa ndax mu ñëw génnee ma man ñaanu ma ko sama droit la dafa maa war a génnee yàlla nee na falabisa fi sijni bid'a sinin Yuusuf sax ci kaso boobu nekk fa maanaam ñetti at ba jëm juróom-ñetti at wa qaala al maliku mooy bi ñuy bëgg a wax gént buur bi nag daal di gént googu nu mu demee ak nan la ko Yuusuf firee loolu insha allahu rabbi mooy bi ñuy ñëw mooy bi ñuy jël insha allahu talaata mardi hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain bu fekkee am na ay laaj nañ ko dugal ci groupe sourate Yuusuf bu fekkee laaj sourate Yuusuf kese la concerne bu fekkee ne yeneen i laaj la ñu dugal ko ci groupe laaj ak tontu assalaamu aleykum bismillahi rahmani rahim